kilifa gi ñu ngi lay nuyu. ñu ngi lay fay di leen ñaanal yàlla may leen wér defal leen jàmm. amiin incha allah. parce que bés bu ne ma wax ko. ne réseaux sociaux yi. dañ yokk lu bare ci réew mi. rawatina lamb ji ñu féete. parce que lamb bu njëkk benn rajo moo ci daan wax. journal bi benn ligne lañ ci daan bind wala ñaar. kon buñ demee ba nga xam ne foo jëlee sa portable. seetaan lamb. kon loolu yokkute boobu réseaux sociaux yooyu ko def ñu di leen gërëm di leen sant. d'accord gannaaw bi leen jaalee di leen masaw waaye tamit di bokk ak yéen tiis bi nga xam ne moo dal ci seen kaw ñaan leen aussi yàlla may leen xol bu ngeen ko mëñee lan nga ñu mën a wax rek ci mère Coumba mi nga xamante ni moom moo fi daal di bàyyeekoo. waaw di wax rek ne inna lillahi wa inna ilayhi rajiun tey ñàkk nañu koo xam ne maa ko ngénte muy Coumba Baldé mii Falaye Baldé bi muy ñëw Sénégal 1959 Fodé Doussou baa ko fi indi mu ànd ak Barabara mu nekkoon loo xam ne nag Falaye Baldé daf cee wane boppam moom rek lañ fi wax le champion des champions vainqueur des vainqueurs meilleur lutteur du Sénégal baayam 1963 138 combats la bëre am ci 4 défaites ak 2 matchs nuls moo nekkoon sama mbër 1963 seetaane naa ko man ak Papay Lamine Samba Mbassa Samb mu nekkoon chauffeur taxi booy ñàgg daan Falaye Baldé ca Kaolack keroog ñoo ànd di jooyandoo Kaolack ba Ndakaaru kon lépp fi la ma fekk bi muy jël yaayi Coumba Baldé mii fi la ma fekk kon bu ñu demee ba nga xam ne tey am nañu naqar wu toll nii Coumba nag nekkoon jigéen joo xam ne c'était une femme battante bi mu nekkee jànq mbapat mi nekk fii maa ko daan tëgg ku dëkk ci kër gi mu daan la boobu moo daq bëri ci àdduna jigéen la woon waaye tànk yi kenn daawu ko laal nekkoon nag jigéen ju baax jigéen ju yaatu jigéen joo xam ne ñëpp la amal jàmm sama jarbaat takk ko muy As Mbaye maay nijaayam aawam sama grand frère ko jur mais tey Pikine ñàkk na koo xam ne kitaabu naa ci rabu samaatumaat ardne koo gën xol amu fi ku ko gën a yaatu amu fi ko ëpp jàmm amu fi kon dañ koy ñaanal yal na ko malaykam yërmande teeru mais man li ma am pour wax mooy Pokola laay waxal parce que bu la yàlla mayee bàyyi mu génn àdduna mu may la yaay mu génn àdduna léegi yaay defar sa bopp ni ngay defaree sa bopp mooy li la nit ñi séentoo bul fa daanu li la nit ñi séentoo ne comme que ndeyam dee na baayam dee na yàqu ji na loolu nag ama bu ma toogee bu ma gisee Pokola léegi dinaa ko wax dinaa ko ne Sénégal gépp ne nañ c'est fini pour toi loolu nag moom moo ko war a def redresser boppam won leen ne man amoon naa ndey amoon naa baay ana sama yaay ak sama papa ñëpp dem nañu am naa ay doom damay ñaan yàlla dem bàyyi fi samay doom mais kenn bëggul ku la gën mais ku sañoon sa dooma lay gën kenn bëggul doom ju bon ku ne doom ju baax nga bëgg Pokola na gën a góorgóorlu takk ndiggam seet ne man fu baax laa juddoo ñu baax ma jur lu baax laa bëgg lu baax laay def loolu daal mooy message bi nga xam ne moom lay wax Pokola waaw mu góorgóorlu takk ndiggam xam ne baayam liggéeykat la woon waaye ndeyam ñefekat la woon bu la yàlla mayee loolu nag ñoom ñëpp ñu dem bàyyi la fi yaay redresser sa bopp li ma nit ñi jiiñ ak li ma nit ñi fooge ak ni ñu yaakaar ne kii déedéet du ma def loolu damay am changement bu ma changé boo xam ne dinaa am ci kër yi dawal ci oto yi takk ci jeeg yi loolu rek mooy àdduna maa ngi leen koy jaal nag di ko jaal Sénégal gépp di ko jaal réew mépp parce que
Kumba mbokkum Sénégal la. waay bi ko Falaye Balde juree ba pare. yaayam buñ doon séddale Ndakaaru bu bañee kayit yi day lañ. waaw ndeyam buñ doon séddale Ndakaaru. bu bañee kayit yi day lañ. ndax 1834. Matar Sylla Khary Diop Ngoné Mbengue yaay Jall. Serigne Ndakaaru. fii ñu def arène nationale bi fi la daanu. Mamadou Farimata borom ndir mu ak gileem ga. foofu la daanu. mais géwél yi Sénégal yëpp sama maam rek fa daanu. Mama Ndiaye Penda Jojo. keroog bi Matar Sylla Khary Diop daanoo. dama ne sama maam Mama Ndiaye Penda Jojo. demal cëriñ ña leen daanoo naa mu ne ko man boo lëggee say doom ak say sët am woy samay doom ak samay sët duñu am woy foo jëm yóbbu ma boo soloo solol ma ñooy bokk lekk ñooy bokk naan nga daanu may ñu dóor ko ballu bopp mu daanu ci wetam ñoom ñaar lañ sol ci jumaa ji ci cëriñ moo tax may wax géwél yi toujours ne communicateur traditionnel amul li am mooy géewal nag kuñ ko def géewal ku ne te bàyyi woo fa xam-xam bu doomu adama yi jariñoo doo géwél. d'accord waaw ndax yëgoon nga fenn feebaru ki nga xamante ni moo di mère Kumba. ah ndax yëgoon nga feebaram. feebarul daanaka feebarul ji nga fi mu ne fi ñu toll fi mu ne ñëpp a feebar. barke Ahmadul Xadim ñëpp a feebar. doomu aadama boo gis bu ne. mi ngi sooxaale loo xam ne bu la ko waxoon nga yéemu ci àdduna. waaw moo tax dañuy ñaan yàlla rek. yàlla may ñu wér. fan wu gudd wu ànd ak wërsëg. man nag jeunesse bi dama leen a yërëm. parce que li ma leen yërëme mooy. dañoo toll jamono joo xam ne ko amul bokkoo. waaw bokkal ci famille. yoroo dara. boo yorul dara doo yëg dara. ngénte mën naa xew ci kër gi. duñ la ko wax. bu jëkk ndey daf daan yar. baay yar. tante yar. bàjjen yar. léegi da ngay bokk nit ndey ak baay. dóor doomam mu yóbbu la police. pour lan loolu. moo tax man dama leen a yërëm. ñun dañu daje woon ak baay yu am responsabilité. mooy yiir yor yar. ki nga yiirul. yoroo ko mënoo koo yar. moo tax nañu delloowaat. la fi paa yi bàyyi woon. bàyyi li ñu tubaab bi jàngal. paa yi dañ fi bàyyi woon aada ak cosaan. ci la jomb nekkoon. doomu aadama daan wax naan jomb naa lii du ma def lii du ma dugg fii ba ca du ma wax lii. léegi lu neex waay wax. d'accord tubaab bi naxe ñu nag droit ak loi. indi droit de la femme indi droit de l'enfant. jigéen bu amee droit ci jëkkëram lu ko neex la koy séyle. doom bu amee droit ci waajuram du ko respecté. d'accord ndax bi nga ñëwee ba tey jot nga gisante ak ki nga xamante ni moo di Pokola Balde. déedéet gisaguma Pokola. d'accord ci biir kër gi laa dugg. jaal yaayam. parce que yaayam sama jigéen la. jaal ko. incha allah léegi maa ngi dem ci tànt bi léegi. bu neexee yàlla dalal gan ñi. waxtaan ak gan ñi. di yeeyaat leen ci àdduna parce que doomu adama bu fekkee loo fekkewul. loo fekkewul fii. Pikine gii ñu toog 59 laa fi taxu si. man rek maa la mën a woon première parcelle bi ñu dagg fii ci Pikine. parce que 52 lañ sam Pikine. 59 laa fi taxu si. kon ku fi baax xam naa la. jërëjëf papa ñu ngi lay jaale yow aussi di la masaw. jërëjëf di bokk ak yow tiis bi ñaanal leen yàlla may leen xol bu ngeen ko muñee aussi. jërëjëf maa ngi leen di sant aussi di leen gërëm.